wa barakaatu mbokk yi ñu leen di ziar waat ñaan leen jàmm ngeen ci biir Warsare TV ñëw ci xibaaru guddi gi ki nga xam ne mooy Mamadou Moustapha Ba nekkoon fii ministre des finances des budget wàccub liggéey fële ci réewum France procureur nag mi ngi sàkku ñu ubbi ci enquête waaw maanaam defal ko autopsie balaa ñu koy denc comme nag moom mi ngi France ak Ségul waaye procureur mi ngi sàkku balaa ñuy def levée de corps bi suba ñu mën koo defal autopsie moom Mamadou Moustapha Ba loolu nag ñi nga xam ne ñooy waa njabootam ñi ngi naqarlu loolu di wax ne dañoo foqati seenum néew ñi nga xamante ne si ñoom ñoo dugg ca réew ma te amuñu ay kayit ñoom lañ doon ramas démb ca mbedd ya lu toll 1000 policiers la ñu wax ne moom la ñu wàccee Sénégalais yi fi nekk nag ñi ngi naqarlu li nga xamante ne si Donald Trump def na ko ñoom nee nañ ki nga xam ne mooy Donald Trump jëlagul léegi la 20 janvier la ko war a jël comme fi ne nii waragul a jël benn dogal di génne kenn ndax defagut prêter serment Sénégalais yi fi nekk nag ñi ngi ñaan ki nga xam ne mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye mu dimbali leen ci li nga xamante ni moo xew foofu ci réewum États-Unis yi mooy Mimi Touré moom mi ngi wax ne Amadou Ba moom amul problème te sax danañ ko gagné ci bureau de vote am moom kii di Mimi Touré tamit wax na jëmale ci kii di Macky Sall mu ne c'est la première fois ñu gis candidat boo xamante ni si maanaam yow yaay tëdd liste coalition ba nga bokk ba pare di campagne ci WhatsApp bi ba pare naroo woote mu ne loolu c'est la première fois moom mu gis ko ki wax lii mooy Aminata Touré. ki nga xamante ni si mooy Adama Fall moom nag convoqué nañ ko ñu def loolu nag mooy cyber criminalité ñoom ñoo ko convoqué maanaam lenn bi ñuy jëm lañ ko convoqué moom Adama Fall. mu Prodac ba tey ki nga xam ne mooy Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé ñooñu war nañ leen a présenter procureur maanaam altine bi ñuy jëm war nañ leen a présenter procureur de la République ki nga xamante ne si mooy Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé ci te ñu leen doon tudd ci affaire yi Prodac. ki nga xamante ne si mooy Madiambal Diagne moom nag ginnaaw bi nga xamante ni si porte plainte nañu ko njiital Pastef porte plainte ko jaaree ko ci avocat bi di maître Bamba Cissé moom nag Madiambal Diagne mi nga xam ne convocation bi police bàyyi na ko këram donte fekk ko fa sax waaye convocation bi bàyyil nañ ko këram comme moom war naa wuyu ji moom Madiambal Diagne ci wàllum tàggat yaram ki nga xamante ni si mooy Reug Reug di doomu Sénégal bi nga xamante ni si moo jël champion du monde lu jëm ci wàllum MMA moom nag moo gagné démb moom Reug Reug nekk champion du monde ki nga xam ne mooy président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy jaajëfal di ko remercier di ko kañ bu baax a baax di ko wax ne siggal nga réew mi. dañuy dem fële ci Europe ki nga xamante ne si mooy Manchester City tey jii jël na ñeenteelu defetam boo xamante ne si dafa tegloo ki def loolu nag mooy Bournemouth ñoom ñoo leen dóor 2-1 ñu ne Pep Guardiola mi nga xamante ne si moo nekk ca banc bu Manchester City lii c'est la première fois mu dal ko ci carrière am en tant que entraîneur 4 défaites yoo xam ne dafa tegloo mi ngi koy soog a dal ci bi mu dalee nekk entraîneur ak léegi nga xam ne léegi Premier League ki nga xamante ni mooy Liverpool moo jiitu moom Manchester City ñoo nekk ci kaw waaye Liverpool rawee na ko goal différence tuuti mbokk yi xam naa dañuy yemale fii xibaar yi dana ñëw ci yeneen i xibaar di leen ñaan ngeen abonné te partage